salaamaaleykum yéen a ngi seen émission Oxygène Débat comme ni ñu koy defee saa su nekk tey nag ñu jaroog kenn ku dul présenté donc kenn koo xamante ne miin nañ ko si Guédiawaye mais miin nañ ko aussi si li nga xam ne mooy monde sportif rawatina si association yi Mamadou Kébé ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay monsieur Cissé di nuyu sa collaborateurs yi nga àndal. waaw man maa ngi tudd Mamadou Kébé dëkk ci commune Wakhinane Nimzatt nekk conseil municipal dans la commune. nekk secrétaire général bu mouvement bu ñu tuddee ànd suqali Guédiawaye. nekk aussi membre de la commission jeunesse sport et loisirs bu commune bi. nekk vice président de la commission infrastructure ak transport. vraiment di leen dalal jàmm fii ci Guédiawaye. dégg ko comme ni ko internet si déggee Mamadou mu mel ne tey si ñaari point la ñuy ñëw gannaaw si saat yi bëri na mais dañ ko bëgg a def étape. que ni sport bi moom yëkkati leen nañu mais dañ koy jël prochainement. dinañ si cos aussi si fin bi. mais dañuy ñëw si li nga xamante ni donc mooy biir l' objectif du mouvement bi. duggee ko tey dañu gis ngeen yor benn mouvement fii nga xamante ni mooy Guédiawaye entier mën ngeen wax un peu turu mouvement bi ak nan la mouvement bi te la moo créé mouvement bi. voilà mouvement bi ñu ngi ko créé en 2019. mais bi ñu demee assemblée générale boo xamante ni mooy assemblée générale constitutive le 1er janvier 2023 bii la mouvement bu tudd ànd suqali Guédiawaye ñu gën ko xamee ci ASG di ay nit yu dajaloo social rek tax leen a jóg ñu am benn président boo xamante ni mu ngi tudd monsieur Moustapha Guèye nekk conseil municipal vraiment nekk ci développement loolu rek moo koy yitteel ak social ñu taxawal mouvement bi rek ngir jàppale askan bi te xam ne loxo dafa jotul ginnaaw. dañuy dem di wut ci ay formation di ko jagleel surtout suñu jigéen ñi ak xale yi di wut ay financement yoo xamante ni ci ay partenaires di ko financer suñu jigéen ñi ngir ñu mën a suqaliku di ko financer aussi tamit suñu jeunes yi ngir ñu mën a entreprendre grosso modo daal loolu moo nekk biu mouvement bi nga xamante ni tey lépp loo xamante ni mouvement bi ay membres am soxla nañu ko wala ñi nga xam ne ñu dëkkee ci commune Wakhinane Nimzatt du ñu fi nekk dem di ko wëri ci kenn loolu mouvement bi moo dajale seen juróomi dërëm yëkkati seen i ñaar fukk ak ñi nga xamante ni ñooy bienfaiteurs yi yëkkati ko teg ko ci loxo ñi nga xamante ni ñoo ko yelloo vraiment ñu mën a ko suturluwoo ba kenn du soxlaal kenn leen loolu daal grosso modo mooy bitu mouvement bi. ci activités yi ni njëkk a mëne def nañ fi benn formation comment dire transformation fruits et légumes. boo xamante ne nii le centre sénégalo-allemand GIZ ñoo ko financé woon suñu mouvement bi. muy formation bu am solo bu fukki fan. beneen bi topp mooy defal nañu formation en savonnerie ak javelisation defal encore jigéen ñi formation ci transformation céréale locale bi yooyu yëpp daal suñu jigéen ñi am nanu ko te vraiment daal mu nekk action yu am solo ak yoo xamante ni ay œuvre lañ yoo xamante ni dañ koy dox mooy bu ñu gisee koo xamante ni tey am na soxla ci lu jëm ci wàllu par exemple mosquée yi am na mosquée boo xamante ni la fois passée mouvement bi yëkkati na nombre de tonnes bi mu am ci ciment jébbal leen ko chaque weeru koor dañuy jël ay ndogu di ko distribuer ci jumaa yi ci daara alxuraan yi ak ci yenn point yoo xamante ni am na ay nit yu fa nekk te yàlla dogal na xëy na buñ leen ko joxut ndogul dana xaw a jafe ci ñoom grosso modo daal de façon ramassée loolu moo nekk activité yi nga xamante ni moom la mouvement bi di dox. ñu gis ni mouvement yi bari na association yi bari na fii si Guédiawaye aussi nemmeeku na fi lu mel ni mouvement. mais si cëru mouvement. tur bi c'est facile. mais est-ce que rôle yi ak yéen ni ngeen koy gisee nit ñi ñu ngi si adopté wu. waaw du bokk ndax dafa am yenn mouvement yoo xamante ne nii. seen activité yëpp déjà lu ci bari il tend vers la politique. mooy ñoom kenn mooy créer mouvement bi. pour servir leen échafaudage. pour mën a yëg ca kaw. mouvement ànd suqali Guédiawaye rek loolu du rôle am. mouvement bi moom lépp loo xamante ni mu ngi koy jéem di ko def. askan wi moo koy tax a jóg. Guédiawaye en général mais Wakhinane Nimzatt en particulier. mais si loolu mouvement bu tënkoo war na am ay fonds. waaw nan ngeen di créer ba am fonds yi bu ngeen basé wu ci kenn. mooy cotisation suñu ay membres. je m'explique ñun dañoo créer benn lu ñu tuddee tour. mais tour bi sous forme de réunion lay nekk mooy chaque mois dañuy dem kër benn membre waxtaan fa vraiment sottantee xalaat waxtaan ak famille bi suñu paree kenn ku ci nekk yëkkati 1000 francs cotisation 1000 francs cotisation boobu ñu yëkkati as tuut jox ki nga xamante ni moom dalaloon ci wàllu ndox mu sedd ci wàllu ataaya ci wàllu café ak yu ca aaju ne ko am lii ñoo ko teg sa loxo la ca des moom la ñu dugal suñu kees récemment rek ubbi nañu benn banque bu nekk fii de la place ubbi nañ fa benn compte boo xamante ni mouvement bi moom moo ko moom saa yu ñu jógee ci tour yooyu ma lay wax
bu ñu joxee ki nga xamante ni moom moo aaye tour lañ koy jox la ca des dañ koy yóbbu directement ca compte ba bàyyi ko ca biir di préparer rek incha allahu taala su demee ba mat dara rek ñu am luñ ko def am na yeneen activités yoo xamante ni ñu ngi koy lijjanti récemment ni rek ñu ngi programmer collecte fourniture scolaire boo xamante dañ koy jox les ayants droit ndax ñëpp xam nañ ni saa yu école ubbee parents d'élèves yi psychose dañuy am problème diggante inscription diggante fourniture léegi nag mouvement bi mu ngi dajale juróomi dërëmam dajale fukki dërëmam dajale cahier dajale bic dajale crayon di préparer rentrée scolaire bi incha allahu suñu pare daal cible nañu gàtt 100 pères de famille wala mères de famille ou plus yoo xamante ni mouvement bi dina leen jox bu soobee yàlla fourniture scolaire. mu mel ni si biir wax dama dégg léegi mu mel ni mouvement bi da ngeen koo dëkkale si mouvement social. donc si mouvement bi nga dina jàppale ñenn ñi. mais est-ce que yomb na tey si géejawaay. mouvement bi mën a jàppale lu ëpp si ñenn ñi nga xamante ni dañuy dund ay jafe-jafe. waaw yombul. yombul parce que léeg-léeg nit ñi concept mouvement du ñu xam lan la. tey dañuy gis mouvement rek mu créé wu soo ñëwee sax di waxtaan ak ñoom dañu yaakaar da ngay politique. tellement léegi politique politicienne dafa yàqu. mais est-ce que tamit ci cadre social bi politique bi bokk ci. waaw politique sociale la tudd. mooy maanaam ñun li ñuy wut comme ni ñu tuddee politique. politicienne mooy li nit ñi xewal rek dañ may xam pour ma am poste de responsabilité. ñun mouvement bi kenn ku ci nekk boo xëyee am nga foo jëm. weer ba weer lañuy daje kër kenn tey fii nga ma fekk nii mooy kër suñu président mouvement bi. dañuy toog fii des fois dañ fi ñëw réunion waxtaan. dara lu dul nas ak a nocc loo xamante ni tey buñ ko jëfee rek commune Wakhinane Nimzatt population bi fi nekk dana gis seen bopp ci mouvement ànd suxali Guédiawaye loolu mooy suñu yitte sànq war naa la Lacoste bi nga xamante ni moom la ñu créé Lacoste yooyu dañ koy jënd 3500 lay jar 3000 francs bi moom la ñu koy defaree 500 bi ci keesu mouvement bi lay demaat. mu mel ni foofu laa doon ñëw parce que wax ngeen ko ci cadre social lay yëngu. mais comme budget bi nga xamante ni yéen a ngi dajale mais est-ce que li ngeen di dajale rek mate na li ngeen di bëgg a def yëpp ak mate na aussi li ngeen am yéene comme population Guédiawaye bi. waaw matalewu ko waaye li wolof di wax naan daan dafa dajul suuf. lépp lu ñu am rek ñi yàlla wërsëgal nga ñu war caa am ña nga cee am. tey am na ñoo xamante ni formé na leen ci formation transformation fruits et légumes. te demal nañ seen bopp ñu ngi liggéey seen liggéey bopp xam nañ ni lañ defaree jus xam nañ ni légumes soo ko bëggee conserver ni lañ koy defaree. ni lañuy defaree ba kon ñooñu nekk nañ ci ay bénéficiaires. bu yàggul dara am na benn banque rek il y a 2 ans de cela vraiment financé nañu à hauteur de 2,5 millions francs. ñu jox ko sunu ay jigéen à raison de 250 000 francs par personne. mu mel ni foofu tamit laa doon ñëw ci formation yooyu. mais ci formation yi dafa am ñoo xamante ne ñoo nekk ci association bi man métier mi. di ko def wala dafa am ay partenaires yu leen di accompagner solo pour ngeen mën a seen liggéey boobu. waaw partenaires yi la parce que yàlla dogal na dañu am benn président boo xamante ni dafa yàgg ci ONG yi. di liggéey ci wàllu social. day bind rek su bindee ONG accompagner ñu. GIZ centre sénégalo-allemand moo ñu mayoon formation boobu. ma la doon wax noonu. minimum formation boobu ça a tourné autour de 6 millions. parce que même élèves yi ñu doon formé bénéficiaires yi chaque jour kenn ku ci nekk dañ la jox 5000 francs transport. maanaam fukki fan yi kenn ku ci nekk am na 50 000 ci 30 personnes xam nga loolu xaalis bi bari la. restauration bi idem. ak lépp même local bi ñu nekkoon ñoom ñoo ko doon fay. donc relation yooyu soo ko amul dafay jafe lool pour li nga bëgg a def nga def ko. yàlla dogal na rek ren subvention yi nga xamante ni municipalité bi mu ngi ko doon joxe. borom bi dogal na ñun ñu am ci. bari na néew na. waaye dañ koy sant yàlla ndax am na suñu ay morom yu nekk ci ay association amuñu loolu. loolu daal grosso modo de façon ramassée noonu la mouvement bi di. mu mel ni subvention boobu dinaa ci ñëw léegi. mais dañu gis ni association yu bari day juddu mujjee ci jafe-jafe problème mu xaalis. wala mujjee ci jafe-jafe comme ni nga ko waxee sànq problème mu poste. est-ce que mën nga nu ñëwal ëmb depuis bi nga ko sosee ba léegi. poste yi ni ngeen koy tabbee. ci tabb bi ndax dafay am ay renouvelle saa su nekk wala ñenn ñu ni fixé ñoom rek la ñu décidé di nekk pour tout le temps. ci biir tabb bi aussi ku bëgg a dugg ci association bi ci yan fonction nga war a jaar ba ma ci nekk ak dafa am ay cibles yu mu jël wala n'importe quel mën na rentrer ci association bi. waaw association bi moom dañ ko ubbi pour ñëpp. léegi nag poste de responsabilité yi. moom laa la wax sànq nee la formé nañu depuis 2020. mais 2023 bi lañ doon dem assemblée générale constitutive. bureau bi fi nekk ni actuellement mu ngi ci 8e mois am. 1er janvier lañ ko faloon. bureau boobu ni ñu koy falee mooy dañu dem assemblée générale. fal 21 membres yoo xamante ci comité directeur la ñuy nekk. comité directeur boobu ñoom ñooy fal membres yi ne ci bureau bi.
noonu lay demee mais li ñu tuddee association mooy dafa am ñetti poste clé yoo xamante ni ñooy figure ci association mooy le président le secrétaire général ak trésorier wala trésorière suñu par ñu toftal adjoint am na ay commission yoo xamante ni commission yooyu mooy dox ay commission environnement commission éducation commission santé yooyu yëpp day am ci biir léegi nag de ce fait bu ñu demee tey fi mu ne nii 1 an ba 1er janvier dañuy demaat assemblée générale suñ demaatee assemblée générale pour renouveler waat suñu bureau képp ko bëgg a bokkaat da nga yëkkati sa loxo président bi ren dafa toog ba mu yàgg mu ne damay bàyyi gars yi dañoo wàññi loxo bi ne ko doo bàyyi parce que mënoo ñoo gunge ba fii ba ñu waaj a am ay laaf di waaj a jóg nga bëgg a dagg suñu laaf loolu moom duñ la ko nangul waaw parce que aussi tamit moom mag la te dafa yàgg ci mouvement associatif bëggoon noo bàyyi rek ñu dem mais ñu xam ne fi ñu toll ni suñu bàyyee mën naa am sooxe moo tax ñu ne ko daal gunge waat nu ba ci kanam rek mayaat nu parce que am na link bi yàlla dogal na ko mooy association yu bari dama juum ONG yu bari mu ngi liggéey ak ñoom pendant des années donc ñooñu lay def link suñu diggante ak ñoom ñu ni jàppale suñu membres yu bari ñu ngi leen di former ci façon formation bu ci nekk nga xamante ni tey boo léegi kenn ku ci nekk rek mën a demal boppam rentabilité pour mouvement bi la tey actuellement ni ñu ngi préparé di subvention yoo xamante ni xëy na amaana dinañ ko defal suñu ay membres incha allahu taala mais dañuy xaar ba yàlla dogal rek. mu mel ni kees gi am na ay milliards fu mu toll nii. waaw association bu am ay milliards moom daanaka boo sàggoon état dana la xool bu soobee yàlla. mais xaalis association dafa nekk xaalis bu barkeel ndax xam nga lu tax. ay nit ñooy tuur seen ñaq di cotiser. ñun da di jaay carte de membre à 1000 francs. cotisation mensuelle à 1000 francs. soo xoolee benn membre bu ci nekk rek. su cotiser normal mooy l'année c'est 12 000 francs. su yàlla dogalee nga am 100 membres. lu mu dee am nga 1 200 000. loolu c'est un plus. donc loolu association yi ci yooyu la ñuy dund. xam nga association boo ko déggee amul droit di ut xaalis mooy di créer ay loo xamante ni da koy may alal. mais mën naa jaar ci ay partenaires am premier partenaire association mooy membre association bi. jënd carte de membre di cotiser su mouvement bëgg a def social nga dugal sa loxo. mu mel ni dama lay dagg foofu laa doon bëgg a dugg si léegi ndax da nga ne association ak mouvement ñoo bokk yam du lu ñuy utee xaalis mais ñi nemmeeku jamono jii ñu koy créer ñëpp lu ñuy utee xaalis la. mooy mouvement bloc bu ñuy def pour mën a jàppale politicien bi. si mbooloo moomu la ñuy tënku. ñenn ji si est-ce que tey jàpp Géejawaay seen mouvement bokk na si mouvement politique wala apolitique. waaw du ma wax sax apolitique. ce que boo waxee apolitique mooy kon ñi ne ci mouvement bi politique guñu. waaw xam nga mais ñi ne ci mouvement bi di politique ñooñu ay nit lañu. moom seen bopp libre ci politique. waaw mais ci biir mouvement bi. est-ce que tey dafa jag ne mouvement bi dafa war a jóg jàppale benn leader de politicien wala dara pour utum xaalis mën ko def parce que xaalis mooy dundal mouvement. waaw kenn jógul embarqué mouvement bi ci politique. parce que ca départ ba président bi xamal lu muy wax. képp ko bëgg a dem politique fu la neex nga dem ñun suñu mouvement bi am na ñoo xamante ni Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk. am ñoo xamante ni ñi nga ànd ak Khalifa Sall am ñoo xamante ni ñi nga ànd ak Malick Gakou. am ñoo xam ñi nga ànd ak keneen ak keneen. kooku mënu leen koo tere waaye jëmmi mouvement bi dem di politique loolu permettre uñ ko kenn bi maanaam sax même booy dem ci organisation politique moo xam meeting la. moo xam marche wala lu mu mën di doon suñu lakkos mouvement dañuy tere nga sol ko. lakkos mouvement bi nit du ko sol dem ak moom ci wàllu politique c'est interdit. parce que mouvement bi amul benn coloration politique. kon tey ci à part ngeen yor mouvement di ay leader ci mouvement bi bu ngeen gisee yenn mouvement yi dañ ko créer uniquement pour ut xaalis ak pour accompagner des leaders est-ce que jàppoon tey am na yàq-yàq ak gàq-gàq ba muy teg ci seen der yéen. waaw ñun moom xam nga li wolof di wax naan bu yàpp yëpp meloon comme res. paaka du ci am yoon. ñun moom mën nañu yëkkat suñu loxo ca kaw. ànduñu ak kenn politique tax ñu ànd ak yow. ñun ci social la ñuy dox. ñun développement la ñuy dox loolu la ñu xam. boole suñu juróomi dërëm suñu ñaar fukk dem xooli suñu partenaire ñun tey jii ñuy wax ak yow nii am na ñoo xamante ne nii ay politiciens lañu. tey mën nañoo am soxla mais du politicien ba dañuy seeti. dañuy xool mu nekk benn waay mouvement bi soxla na ne nañ leen bind diw dem def démarche ñaan ko ne ko dañoo soxla nangam. tey li ma lay wax naan ci collecte fourniture scolaire yi nii am na ñoo xam ne ay politiciens lañu approché naa leen pour ñaan leen ñu jàpp ci. ndax même bu dee politicien ay nit lañu. ils seront sensibles ci boo leen waxee ne dañuy collecter ay fournitures scolaires di ko jox ay néew ji doole. parce que lu leen waroon la ñu gis ñu leen koy defal donc pour ñu participer dana yomb
d'accord mu mel ni gis nañu comme ni nga ko waxee. depuis bi ngeen ko sosee ba léegi duñu wax li ngeen jot a def. ndax war na bari mais dañuy wax fi ngeen toll. muy wax nga léegi ci fourniture scolaire yi. wax nga léegi ci yenn projet ngeen doon def ay ciment yi ngeen jox jàkk ji. lan moo indi idée toog ne war nañu créer ay fourniture scolaire dimbalee ko parents d'élèves yi. waaw xanaa bañ a fëgg sama dënn rek mais ci man la jóge man maa ko wax président bi dugal ko ci comité directeur bi. vraiment ñëpp approuvé ne loolu moom amul initiative bu ko gën a noble. parce que gis nga suñu parents d'élèves yi man mii ci laa bokk man mii fourniture yooyu ñu collecté. man dama ci am ndax am naa élève kon man je ne suis pas à l'abri du besoin. idée boobu daal ci man la jógee xëy na sax waruma ko woon wax waaye il faut ma leeral. c'est normal. waaw ma leeral ci man la jógee ma ne bëgg naa ren mouvement bi def nangam daanañ def yeneen action mais ren bii lañ bëgg pérenniser ba nga xamante ni tey képp ku yore mouvement fii ci gox bi gis li mouvement bi di def. di nga xam ne ndekete mouvement du tur rek mouvement du mbumbaay rek suñu paree ku ne dem sa yoon. loolu daal mooy waral mbir mi ñu sooke ko. fi ñuy tëjee ci association bi laata ñuy dugg ci deuxième partie bi. mu mel ni dégg naa ci biir wax bi ngeen di créer mouvement bi nekkoon ngeen ci benn mouvement. waaw ngeen xëy génn ci mouvement bu def est-ce que nekkul mouvement bi ngeen koy da ngeen ko créer par fatmer wala da ngeen am objectif que ni waroo leen bàyyi génn ngeen ci lii mais waroon toog. waaw nekkoon nañu feneen sax xam naa ne mën naa ko tudd. mooy Guédiawaye laa bokk ci lañ nekkoon mouvement. muy mouvement bu ñu honorable député maire Ahmed Aïdara. vraiment di ko nuyu au passage parce que waroon naa ko njëkk a nuyu ndax mooy kilifa gi fii ci département bu Guédiawaye. ci lañ bokkoon mais xam nga ànd moom bu mu mën di doon rek ñu soo tàqali ko dana mas a am. moo xam bu mu mën di doon. ci loolu nag la ñu jógee créer mouvement ànd suqali Guédiawaye. mais dafa bon peut-être xëy na faj mer c'est trop dire. parce que nit man dama yaakaar ni soo nekkee ci barab ba génn fa peut-être xëy na mën nga bañ a wane damaa meroon génn fa wala dara mais yàlla dogal na ne xëy na taal mouvement bi tudd ànd suqali Guédiawaye waroon na mën a nekk ñu créer ko waaye bu ñu koy créer ca ñooña lay jóge ba membre yu bari àndoon ak ñun ñu nekk ci. mais terewul tamit monsieur le député maire Ahmed Aïdara suñu assemblée générale bii passé nii pour wala ne animosité amut moom moo nekkoon parrain bi. vraiment mu ñëw honoré de sa présence ñëw fekk ñu ca salle ba ànd ak délégation bu mag ñëw toog fa te xam nga bu fekkante ne ko mer tax na kon xëy na dana ne mer naa ñi du ma ñëw waaye xam na ne moo njaboote Guédiawaye ku fi yeewoo rek mooy sa kilifa moo tax daal vraiment ñu sos mouvement bi fa lañ jógee waaye terewu tamit ba léegi ñu ngi garder contact yi ndax ñan nekkaloon ca GLB ba léegi ñu ngi nekkaat ak ñoom daal voilà mi ngi noonu. est-ce que jàppoon ne aussi frustration am na naam ne ñëw na di leen mi ngi leen di wuyu si ndax mënul ñàkk. lam nekk maire bi mais est-ce que jàpp ngeen ni tey si wuyu si boobu it li ko gënal la tey bu sawan lépp nekk benn wala. waaw parce que loolu tamit c'est très normal. mais aussi xam nga dafa am lu politiciens yi tàmmal nit ñi. mooy dañuy politique ba ñu fal leen ñu kon ne di politique. loolu baaxut. gis nga bu ñu la xasee ba fal Ahmed Aïdara mais nekk ne député maire bu Guédiawaye mais Ahmed politique am dafay jeex tàkk. parce que ka ko faloon ak ka ko falul yëpp dëkk Guédiawaye gi moom mooy sa kilifa. idem pour Racine Talla mi nekk ci commune bi. ña ko faloon ak ña ko falul ñëpp moom mooy seen kilifa. donc loolu politiciens war nañ koo def muy benn esprit de dépassement. di xalaat ni man ki ma fal. ak ki ma falul yëpp sama njaboot la ñu bokk. waaye bu ma defal kii bàyyi kii. déedéet tey maire booy xam la yaa ngi doxal sa commune. xaalis ba nga xamante ni moom lañ la jox ngay doxalee commune génnewul sa poos. contribuable sénégalais bi moom ko yëkkati. teg ko ci sa loxo ne la doxalal nu nii. comme li ñuy wax naan oto ñeent fukki chauffeur mën nañ saa nekk waaye kenn dawal. waaye rek fanweeri chauffeur ak juróom-ñeent du ñu xool nga jëmale ca miir ba ñu lay seetaan. de dañ naan la tournel gauche. frein na wala ñu la xoolal foo jaar noonu mooy loolu politicien lañ ko war a bàyyi mooy fal la nga jël politique bi dafa ko arme di cravacher ñi la falul loolu baaxul. balaa ñuy ñëw ci conseil municipal gannaaw bi nu falee Ahmed Aïdara ba léegi mu nekk maire de la ville bu Guédiawaye falaat ko mu nekk député Guédiawaye ñu gis ni Guédiawaye am na tuuti changement ci xar-xar kanam waaye ba léegi nam waroon mel des na est-ce que jàpp ngeen ne la ko waroon ci liggéey ma ngi sa ba léegi. waaw xam nga maire de ville. waaw yow nag da nga ci am rôle foog nga wax parce que conseil municipal nga bul ko fàtte. bu baax conseil municipal bu dul maire Wakhinane. waaw mais nag conseil municipal nga te Guédiawaye da laa ñor. waaw xam nga maire de ville. liggéeyam pratiquement boo xoolee njariñ gi bariwut. parce que comme ñun Guédiawaye ni ñu dëkkee 5 communes moo fi nekk. commune Golf
Wakhinane Nimzatt. Ndiarème Limamoulaye ak commune de Gounass. ak commune de Sam Notaire muy juróomi commune. juróomi commune yooyu kenn ku ci nekk da ngaa frontière ak sa morom. kon commune bu ci nekk boo liggéey li nga war a liggéey maire liggéey département ba mën naa bañ a feeñ. moom gros œuvre la res. gros œuvre mooy lépp loo xamante ni axe central la bu nit di jaar moo xam télé bi la moo xam nangam loola maire de ville moo ko res. ak yeneen éclairage public yi yu duggul ci biir mbedd bi. bu nekk ci axe yi maire de ville moo ko res mais commune bu ci nekk boo liggéey la ngay liggéey maire de ville mairie de ville tuuti lay liggéey. tuuti lay liggéey ak xanaa la gestion des écoles. te gestion des écoles tamit compétence transférée la boo xamante ne nii da nga koy sës communes yi. commune am na budget boo xamante ne nii tey da koy dugal ci biir école yi. voilà mi ngi noonu donc man gis naa ni peut-être xëy na monsieur le maire Ahmed Aïdara mu ngi liggéey. mais xëy na comme ni nga ko waxee mais am na lu des. te dama yaakaar ne xëy na peut-être bi nga ko falee ak léegi mu ngi toll ci 1 an. dese na ko juróomi at. xëy na yàlla mën naa dogal bala juróomi at yi di mat la ñu yaakaaroon ci moom ba teg ko fi xëy na dana ko def. incha allah loolu daal laa yaakaar. foofu la ñuy jaaree dugg ci fi nga xamante ni moom mooy l'importance bi. ñu gis ni conseil municipal nga. donc maire Wakhinane Racine Talla. di nuyu Ahmed Aïdara aussi au passage ginnaaw ko ni confrère la depuis Oxygène FM. di ko jaajëfal di ko ñaanal yàlla liggéey bi mu song yàlla na ko mottaleeg jàmm. amiin waaw mais nag na góorgóor te xam ne doomu Géejawaay ñoo ko fal. ñu koy xaar waree fam la liggéey bi des na. surtout sax ma yokkal la ci leen. waaw moom mooy premier maire Géejawaay bu waa Géejawaay fal. merci beaucoup donc falee ko ci moment yi nga xamante ni c'est difficile. donc nag geesuwaat Géejawaay te xam ne liggéey bi des na lu bare askan bi nga koy ñaxtu. waaw barki démb rek gis naa ko versaire stade Amadou Barry mu rénover ko. ak yeneen yoo xamante ni mu ngi ci. jàmbaar la ñafekat la dañ ko jàppale rek yàlla baax na. conseil maire nga. maire Wakhinane Racine Talla. ñi gis ni Racine moom la ñu falaat ko. tey ngeen nekk fa conseil. mën nga nu ñëwal un peu. lan mooy rôle conseil ci maire yi. waaw lu am solo. muy rôle bu am solo boo xamante ni xëy na am na population bi ñoo xam dañ ko réere. est-ce que ñëpp xam nañ ko. déedéet dañ ko réere parce que conseiller moom mooy tampon entre la municipalité ak les populations. ak askan wi. ndax conseiller rôle am du dara lu dul tey am na loo xamante ni war nañ koo def pour askan wi ñu woo la laaj sa xalaat. soo nangu nga ne nangu nga soo nangu nga ne nanguwuma. mais façon bi ñuy falee conseil léeg-léeg day xaw a compliqué pour nit ñi xam seen rôle day xaw a jafe. mais conseil municipal daal grosso modo. ma nga tàmbalee ca maire ba parce que maire ba bala muy nekk maire conseiller la. ba wàcc ci suuf. mu am rek yu bëree bëri ay pàcc yoo xamante ni mu ngi ci biir conseil municipal. te maire bi xëy na ak ñi nga xamante ni ñu tuddee le bureau municipal ñoom ñoo koy doxal mais daal pour daal de façon ramassée. conseil municipal mooy ki nga xamante ni tey dafay dem jëli jafe-jafe askan wi tàbbal ko ci biir commune ci biir municipalité bi. bu waa municipalité bi tontoo ak lu ñu mën di tontoo mu dem wàcc askan bi wàcce ko ci ñoom. loolu daal mooy grosso modo. est-ce que liggéey boobu tey yomb na parce que gis na ne am na ay jafe-jafe ndax askan bi ñu ngi ñaxtu mais c'est très rare nga gis maire jot si est-ce que yenn conseils yi seen devoir dëgg ñu ngi koy def vers askan bi ak seen diggante ak maire. waaw devoir ñàkk damay gis ne yenn ñaxtu yi ba léegi mooy chaque année mooy am kon damay jàpp ni maire lay war ci digganteem wala conseil yi dañuy ragal maire wala dañuy ànd ak maire ba duñu ko ñamee wax dëgg ji war ci digganteem ak askan bi. waaw ñàkk wàccoo ak lu ñu leen falee. moo waral lu ci bëree bëri suñu gox yi di am problème. par exemple tey da nga gis maire boo xamante ni day dem élection campagne électorale. day dem sax ba fekk ay xale yu toog di attaaya mu ñëw toog fa. ñëw toog ak ñoom. mais une fois ñu fal ko rek. loolu jeex na. problème am na. te maire bi lu mu dee war lay wàcc. ci terrain bi di xool la mu digge woon est-ce que tàmbali na ko waaw wala déet la mu digge woon tàmbali na ko est-ce que ña ngi koy doxal na mu waree waaw wala déet. mais pour nga gis maire ñu fal ko mu wàccaat ci terrain bi di xool. 90% yaakaar naa duñ ko def. moo waral lu ci bëree bëri seen liggéey di sooxe. te ña leen war di wax ni leen yéen nii ngeen war a doxalee gox sàngam boo fa demee lampe amut ñu bëri duñ ko wax boo demee gox sàngam ndox ma bu tawee dafay taa. ñu bëri duñ ko am c'est que am na ay commission yu ñuy fal. commission yi bu ñu liggéey seen liggéey normal rek kon commune bi yëpp yëg ni
mairie baa ngi liggéey. mais est-ce que commission yooyu dina mën a liggéey normal bu dee juutukaay yi war matul si ñoom ba léegi tamit si conseil yi. gis na ni yenn conseil yi dañ leen fal ba falaat ñëwaat du leen gis si maire yi est-ce que nekkul ne luñ dul jot ndàmpaay a tax wala dafa nekk loo xamante ne dañ ko jël rek mu nekk benn boobu bu ñuy tabee pour mën a lijjanti seen bopp. waaw dafa bari léeg-léeg suñu gox yi. ba suñu réew mi sax li ñu tuddee la promotion de la médiocrité. mooy nit ñoo xamante ni fa ñu ne du seen place du xam-xam ba. du cawarte ga du alal ja. am nañu mbooloo rek nañ leen fa teg tey loi bi programmé na ni bépp conseil municipal boo xamante ni dafa tardé ñetti conseil municipal réunion conseil municipal bu te amul motif. kooku dañ ko war a remplacer. mais conseil municipal des fois da nga ñëw gis koo xamante bañ ko falee ba léegi. musuñu koo gis. réunion conseil municipal mu teew. man combat boobu porté naa ko ci suñu commune bi. wax naa ko benn jour maire ci kanamu sous-préfet xamal ko ne ko nit ñi c'est pas sérieux ñu fal la au détriment des autres ba pare ngay toog di absenté loolu ngor sax waru koo nangu. mooy yow da ngaa jël place koo xamante ni amaana su fa toogoon tey moo lay ëpp njariñ foofa mooy waruloo nangu lenn li loolu nag bari na fi ci suñu réew yi ngay gis ñoo xamante ni biñ leen falee ba léegi ni sax duñ leen teg bët te loolu dafa bokk ci liy sooxeel liggéey. d'accord dafa bokk ci liy sooxeel liggéey tey population bi toog di la déglu nga war leen wax si njëriñu kii ñu gis ni joxe nañ ay subvention mën nga nu ñëwal un peu subvention yi. waaw subvention yi moom. ndax dégg naa ren moom gën naa yaatu. waaw gën a yaatu parce que wax dëgg yàlla suñu commune bi góorgóorlu nañ ci côté boobu. mais man dama jàpp ni dafa des ba léegi. jàpp man dafa des ci wàllu xaalis bi commune. su ay nit dajale seen dërëm di am fu ñu koy dugal fañ koy dugal daa war a feeñ. yëkkati xaalis dugal ko ci mouvement associatif. xamuloo xaalis ba fa mu jaar. xamuloo luñ ca liggéey loolu dañ ko war a passé. est-ce que jotul woon aussi bu ñu joxee xaalis ñi laajaat ni buñ ko defee ba pare ñu defal leen benn décharge bi wane ni fii ak fii la xaalis bi est-ce que yooyu mi ngi am wala souvent du faral di am. moom laa la wax dafa sooxe. barki démb rek bu yàggul. mairie commune Wakhinane Nimzatt joxe na subvention vraiment xaalis bu takku. à hauteur presque de 14 millions. di remercier au passage le président de la commission jeunesse sport et loisirs président Djibisi. di waaju baax ak ñu koy jàppale yëpp ku mel ni Diop Diagne. ku mel ni monsieur Mamadou Sey vraiment ñu baax ñoo xamante ni ñu ngi leen di jàppale. président Djibi barki démb rek moo ko wax président association yi il faut ñu dajaloo ñu xam. tey association bu ci nekk tey subvention boobu ñu teg sa loxo. war nga mën au moins lu ñu tuddee programme d'utilité publique. tey moo xam dugg nañ ci école dañ leen di réflexionner association bi mu ngi bale quartier yi. association bi école mi ngi ubbi dugg na ci salle de classe yi ñu ngi peinture ay tableau yooyu yëpp bu mairie bi dugal xaalisam ci biir association yi en retour association bi war naa mën a jël as tuutam ci doole. ci li mu am ci ressources humaines ne man kat naa ko jagleel mairie ba ñu xam ne man. maa ngi liggéey ngir sama quartier. waaye loolu yëpp amul da nga leen di jox xaalis suñu paree surtout man waa nawetaan bi jox leen xaalis suñu paree xeex ak xuloo rek lay mujjee. jamante paaka yàq alalu nit ñi te loolu jëmewut dara kanam tey ñu ngi nii dugg ci nawet. ku wax nawet wax banlieue wax inondation. association yëpp tey war nañoo mën a dem xool canal yi curer canal yi dugal ci seen doole parce que ñu ngi ci vacances association yi war nañoo mën a regrouper xale yi dem ci géej yi. au moins. ci ay école ay étudiants la ñu ci bëree bëri regroupé xale yi bu nu xëy suba teel xoolal damay joxe kaaw Moustarchidine yi du ma taayal di ko wax chaque jour am nañ seen camp de vacances yu ñu organisé xale Moustarchidine doo ci gis kenn ñu dem ñaan dañuy def ci géej gi bay lab. regroupé nañu xale yi di leen jàngal di leen def la entraînement di leen former loolu association yi ñoo waroon jouer rôle boobu ba bu ëllëgee subvention yi commune bi xam ne fi mu dugal xaalisam kat am na njëriñ. foofu laa ñëwee mu mel ni ba léegi géejawaay waaye jafe-jafe rawatina Wakhinane toujours ñu ngi fal yéen a ngi góorgóorlu mais ba léegi jafe-jafe day tag ak tembe association yi bari nan mais ba léegi amul approuve turu association la mais gisuñu njëriñ bi est-ce que tey jotul ngeen boolu daje xool nan ngeen di jàppalee maire wala bu dee maire moo am faay bi
ngeen bokk daja xool lan moo rës buy doxal Guédiawaye pour ngeen ma ko tax Guédiawaye ba léegi jafe-jafe yi fi amoon moo fi am ba léegi à chaque année même jafe-jafe yooyu la nit ñi di posé. waaw bokk naa ci li ma la doon joxoñ sànq. mooy inaccessibilité yi nga xamante ni moom la suñu kilifa yi nekkee. waaw mais après kilifa yi association yi wax nga ko. association yi aussi bu ñu dajee bay jël xaalis war na am si parce que ba nii nawet a ngi ñëw. mais Guédiawaye gisoo fi benn yëngu-yëngu te association te pourtant ñoom ñëpp a ngi actif. moom foofu laa bëggoon a ñëwee xam nga tey le maire en personne waroon na mën a nekk jaaree foofa convoqué président association yëpp. ne leen subvention bii ñu leen jox am na ñoo xam ne ñoo leen gën a yelloo. parce que association yi fi nekk nii mon frère gàtt ku ci nekk gën a tuutale subvention am na ñaar fukki junni. ñii 150 000. ñii nga gis association équipe nawetaan yi am 300 000 francs mais loolu xaalis la am na fu mu xajoon. donc maire bi moom moo war a def contrôle boobu xam ni ñu ngi jël suñu ay millions di ko def ci fii fi ñu koy def war na mën a am benn rentabilité en retour. mu woo leen benn demi journée moo xam wala benn suba daje ak ñoom réunion ne leen ku ci nekk bëgg naa nga defal ma sa quartier loo xamante ni tey après su déwénee dana jar sax ñu yokkal la sa subvention. loolu war na mën a nekk. waaye jox leen xaalis bi soo paree ñu dem xeex jox leen ay maillot jox leen ay ballon jox leen lu nekk après du mujj fenn lu ci ay xeex loolu war nañ ko mën a moytu. loolu daal vraiment suñ ko mënoon daal dana am benn apport boo xamante ne nii dana ko jàppale suñu commune bi. foofu la nit ñi la temps bi xoj nañu. dugg tuuti si sport rek tëjee ko foofu. gannaaw si yaa ngi yëngu si wàllum sport. tey nawetaan yi commencé na te ku ne nawetaan ne violence. zone 4 Guédiawaye commencé na. tal ngay wax joueurs yi lan ngay wax club bi mais lan ngay wax aussi waa Guédiawaye supporters yi. xanaa ñu ànd ak dal. ndax loo xamante ni tey bu ko équipe nawetaan yi bu ñu gañee trophée li bu ñu xoolee li ñu dépensé ci saison bi moo ëpp xaalis bi moo ëpp. donc war nañ mën a bàyyi xel ci li ñuy def ba pare boole ci ñun façon bi ñu dëkkee sëriñ bi ku gaañ rek xamal nekk nga gaañ xam nga ko wala nga xam ay mbokkam. rakku jàmbur la jarbaatu jàmbur la frère jàmbur la koo yàq alalam. jàppal ni yàq nga alalu koo xam wala nga yàq alalu ku xam koo xam kon nañu tey te xam ne lii sport la sport ak violence mënuñoo ànd c'est contradictoire sportif xol ba déjà la ca njëkk a nekk rek mooy dafa war a dal bu ca leneen tegoo rek mooy musiba am na donc lu yàq problème bi yëpp mooy problème fanatisme la te xoolal ñun ni ñu dëkkee ASC yi nekk fi yëpp gis nga ni ñu bindoo. mu mel ne yamu rek ci fanatisme mais léegi carte gi dafa bari ci sport bi. waaw foofu laa bëggoon a dem. loolu xëy na ñëpp xam nañu ko. mais nag loolu da nga siy bref comme que tey émission yi moom. waaw damay bëgg a jëlaat émission spéciale ak yow pour sport. incha allah loolu du am problème mais di wax daal de façon ramassée xamal leen ni sport ak violence mënul ànd parce que sport dafa war di boole tey da nga gis xale boo xamante ni comme suñu ASC ni ñu bindoo tali moo leen di séparé. kii day jóge fii nekk frère diw dem ca équipe bëri di fa fubal tali moo leen séparé waaw ndax yow dafa jar kii nga xamante ni fubal na su paree match ba moo kam doon fubal loolu ñoo bokk dina naan ataaya yow supporter bi lu la ci ba nga yàq alalu jàmbur loolu moom mën nañ koo bàyyi en tout cas daal incha allah xam naa dana gën a yaatu mais de façon ramasse daal nañu dal te xam ni lii ku ci yàq alalu jàmbur boo léegi da nga koy rëccu ku ci jël bakkanu nit wala nga gaañ ci nit boo léegi di nga ko rëccu Sénégal moo bindoo noonu nañu góorgóorlu te bàyyi yàq baaxul. mu mel ni foofu la ni temps benn xoj bëggoon naa ñëw ak yow ndax tennis bi sax waxoon naa duma ci wax waaye comme que chauffeur bi dawal nga di dawalal koo xamante ni moom war naa koo mën a sànni xeer muy sa président di yor fédération tennis sénégalaise di ko wax ni ko nee ko na jot vidéo bi nee ko bu soobee yàlla day recevoir gars yi di yaatal parce que discipline bu kenn xamul la waaw bu soobee yàlla te donc média bi yëpp même cash la ñuy cash média bi yëpp nee nañ mooy discipline bu gën a naqaree jot incha allah waaw surtout nag moom discipline bu gën a naqaree jot moom dafa nekk ci ay te moom moo bagages yu gën a bëree soxla bëri madame dégg mademoiselle waaw dafa bokk ay bagages yu bëree bëri yu mu yore xam nga ku nekk vice président bu CNOS nekk chargé vice président comment dirais-je JOJ 2026 chargé marketing ak yeneen ba pare actuellement ni dafa nekk ci élection wu yootu confédération africaine de tennis yooyu c'est pas facile mais nag moment bi la soxla presse bi bu soobee yàlla nee ko moment bi la presse bi ñu ngi koy wut mais te buñ ko meree moom du leen amal su ma tàqali ko ak yow fii bu soobee yàlla dina jot yóbbante bi incha allah jeex na incha allah donc kaddu temps bi xoj nanu yan kaddu ngay tàggatoo di rafetlu seen ñëw fii Guédiawaye ndax vraiment c'était pas évident donc soo leen ma woowee ma war a waxtaan ak yéen par rapport ak li may yëngatu
ak li nga xamante ni mooy jafe-jafe dëkk bi dama ciy bëgg rek di kontaan ci yow lool macha allah li wax ni dana gën a yaatu. parce que bëgg naa sax après incha allah ma boole ak président bi président Moustapha Guèye mu baax mi ngeen jokkoo bu soobee yàlla. ak la présidente des femmes bi nekk ci mouvement bi. tudd léegi ñaari kàddu sax. bu soobee yàlla waaw dama yaakaar ni jumaa ji dana ko xaw a tànc mais amul problème xanaa bu nu fekkee mën nañ jóge jumaa rek bu ñu ñëw ñu eggale. incha ak allah la présidente des femmes Astou Ndiaye. vraiment di soxna su baax. nekk ci mouvement bi. di vraiment yëngatu bu baax a baax. xam naa incha allah da nga am ak ñoo waxtaan bu soobee yàlla. bu soobee yàlla mbokk yi comme ni ñu ko defee temps bi xoj nañu mais moom la ñu dalal moom Mamadou Kébé di nit ku yaatu ku baax. di ko jaajëfal aussi te dalal bi mu dalal ndax xatoon na trop mais fexe na am nañ ko. dinañu ñëwaat ak moom yàggul dara ci semaine bi. waxtaanee lépp lu jëm ci sport Guédiawaye ndax sport la xam te sport ci lay yëngu. bu soobee yàlla donc di leen jox di daje prochainement. ci seen télé bu mag bi di Officiel TV jërë ngeen jëf jërëjëf kontaan nañu.